ci diine gis nañ ne takk lu ëpp kenn am na njariñ lool. ba ca jiitu rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku mat a am soxna te bëgg a am soxna te man koo yor na ko wuti te sabab lu ca ak njaboot su fekkee ci sama xeet la bokk ndax kat bu ëllëgee damay puukarewu ci yéen ci seen sama yeneen yi nawle ya su ñu wane seen mbooloo ma wane sama mbooloo itam loolu it ku ne xam na ne bokk yi seen soxna mënu ko seen soxna mënu ku ca bëgg a bokk da nga weesu kenn te bu dul dara sax am na ci adduna bi réew yoo xam ne ñaar ba ñetti réew yoo xam ne li leen tax a am kàddu ci adduna bi mooy mbooloo mu bari ay gone yu ndaw ak ay xale ak i ndaw ak ay